أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم dama toog ba yàgg samay cër di lox samay bët di jooy ngir xalaat mbir mu tiis dama toog ba yàgg samay cër di lox samay bët di jooy ngir xalaat mbir mu tiis sama kàddu dam sama yëngu dal sama xol di fëgg yaram wépp diis te loola di déegi di ñëw jëm fi man mënoo daw baraw ko mbiram meeka tiis ma seefu te gis mbir mu tiit leeni dee saxaaram gi day xëy di yabru ba fees ma seefu te gis mbir mu tiit leeni dee saxaaram gi day xëy di yabru ba fees xamoo kañ la lay yab jubal xoccu gaaw balaa teer ci sab gaar dalay bett bis xamoo kañ la lay yab jubal xoccu gaaw balaa teer ci sab gaar dalay bett bis ragal naa mbirum rocciru ciw yaram dangay mel ni am xar mu ñuy tër di fees ku ñam dundu ñam dee ni ak dee du jaas dalay bett buy ñëw ñëwam geeka diis dalay tàggaleek sag njaboot yóbbu la dugal la ci biir néeg bu lëndëm këriis te néeg baa di bàmmeel amul lal bu nooy amul làmp buy leer te suuf saa nga diis xalaatal xataay ba fa wallaahi kun tu yaay tar di maareek diree ak di noos xalaatal bi kun kawun ak nakiir dañuy xotti suuf saa ña ngay ñëw di xuus te seen bañ ya day mel ni tiinig mbelax bu ñuy wax dafay mel ni dënn gu diis te seen bañ ya day mel ni tiinig mbelax bu ñuy wax dafay mel ni dënn gu diis bu ñuy laaj dangay tartari ngir ragal dangay xam di ximmi ni nit kuy kiriis du baay moo la fay dimbali baani jaay du say mag du say doom doo ko gis du baay moo la fay dimbali baani jaay du say mag du say rak doom doo ko gis la cay muccale moo di jëf-jëf ju baax di bàyyi lu yàlla di aayeeg di noos te weetal borom bi di tuub jëm ci moom di sikkar subaak ngoon ba sab xol di fees di sàkku sarax ak di wax wax ju baax di julli ci yónneen ba xayrul aniis di sàkku sarax ak di wax wax ju baax di julli ci yónneen ba xayrul aniis te bul xeeb faqiir yi saxal foofu yow ci wormaal borom der bu ñuul baabu xees te bul xeeb faqiir yi saxal foofu yow di wormaal borom der bu ñuul baabu xees te bul xeeb faqiir yi saxal foofu yow ci wormaal borom der bu ñuul baabu xees subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin